ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ñu ñëw ci laaj boo xam ne tamit ñi koy laaj bari nañu muy lan la yàlla xaraamal ci koor ndax am na ñoo xam dañ naan comme lekkuñu naanuñu rek lu leen neex def ndax koor am lu ci yàlla xaraamal. ok macha allah imam Mamadou Gueye sant yàlla bu baax a baax a baax xam nga yàlla comme ni muy waxee ci alquran soo demee ci aaya 187 ci sootu Baqara aaya boobu ci la yàlla wax li mu daganal ci guddi koor su la waxee na nag lii laa daganal ci guddi koor kon mu ngi lay xamal na la kon loolu la araamal ci bëccëg gi mooy li mu wax ne uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fa laa nabashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xata yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxayti al aswadi min alfajr nga xam ne yàlla li mu daganal ci guddi koor loolu li mu lay jàngal mooy kon loolu da koo araamal ci bëccëg bi mooy arrafasu ila nisaikum mooy sàgganu jëm ci seeni jigéen xam nga lu mel ni daaw fi sax ci réew mi ci maam ci weeru koor bi mu tàmbalee am na kenn ku fi doon wax ne am na ci yoo xam ne dagan na ci weeru koor gars yi di dem di naan waaw loolu ñëw na ci téere sàngam ak nangam yàlla jàngalewul loolu de yàlla dane uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum sàgganu jëm ci seeni jigéen yàlla da koo tere ci koor léegi nag yooyu suñ ñëwee suñ ko bëggee daganal yonent bi lañ ci taxal te loolu ay buur yoo xam ne dañ daan tuddoo ay jullit ñoo amoon ñu ñuy tuddee ay boromi xam-xam nekkoon ci seeni wet nekkoon ci seeni keppaar daan leen daganalal lañ daan jëf ngir ñu mën koo daganal nag lañ ciy taxal yonent bi su ko defee ñu ne kon de loolu kon lu wér la waaye yonent bi moom mënul jëf mukk lu yàlla tere li ñu wax ne yonent bi yàlla da koo setal yàlla moo ne parce que loolu yàlla da koo wax ci alxuraan ku dem sootu Huud aaya 112 aaya 113 kenn ku ci ne dafa dem yàlla dana ko fastaxim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakum annaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tumsarun yàlla da ko wax ne ko kon jubalal kem niñ la ko digalee yow ak ñi nga xam ne dañoo tuub ànd ak yow jubalal kem niñ la ko digalee waxu ko kem ni nga ko yëgee kem ni nga ko xalaatee comme ni nga ko bëggee yàlla wax ko loolu kem niñ la ko digalee yow ak ñi tuub ànd ak yow te bu leen ëppal mu ne ko kat moom yàlla moom kiy gis li ngeen di jëf la yàlla teg ci ne wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naaru bu leen jéng jëm ci ñi nga xam ne dañoo tooñ mu ne kon di ngeen laal safara kon su fekkee ne yàlla dafa tere dara ñu ñëw ne yonent bi daan na ko def lan la ñuy bëgg a jàngale kon yonent bi kon fi ko yàlla yemloo woon yemu fa te kon ëllëg kon dana dem safara lañ bëgg a jàngale te loolu lu mën a xew wérul wax nañ ko ay yoon ci jamono bu ne waxtaan yi ñuy def yàlla li mu wax yonent bi lu leer la yonent bi yàlla waxloo ko lool ne moom toppul lu dul ko borom bi wax yu kon nga xam ne kon yonent bi moom ci boppam li nga xam ne moom la yàlla wax ci aaya boobu lu mën a xew da ko daan respecté muy kon sàgganu jëm ci seen i jigéen jaxasoog seen i jigéen lekk ak naan maanaam loolu suñ borom da ko caa tere yeneen tere yu bare yeen cay njàmbaasaka boole nag yàlla moom waxu yàlla daal li mu wax ci koor ci aaya bi la ko wax na kenn ku ci ne dem xoolal ko boppam ki mën a lire français na ko liiri ku mën a lire anglais na ko liiri li mu daganal ci guddi koor loolu mooy li mu araamal ci bëccëgu koor loolu nag kenn ku ci ne yooyaay mën a dem xoolal ko sa bopp su boobaa lépp dana leer kenn ku ci ne su boobaa kenn dootul mën a ñëw ëllëg naan la lii la yàlla wax fii ak lii la yàlla wax faa wala lislaam lii la wax te loolu nekkul lu borom bi wax yàlla daal lépp lu mu daganal ci guddi koor mooy li mu araamal ci bëccëgu koor te ku dem ci aaya boobu yaa koy gisal sa bopp macha allah Cheikh Mbacké kon borom bi li mu daganal ci guddi
la xaraamal ci bëccëg ayat yi nga xam ne yaa ngi koy yóbbu nañu muy 183 ba 187 gis nañ borom bi tudd ci feebar waaw ndax mbërëg feebar la buy tax nit ki bañ a or muy li jigéen di gis par weer muy baaxam feebar la bu tax jigéen du or ci jamono bu mu ko gisee wala du feebar. macha allah Imam Mamadou Gueye laaj bi sax di laaj bu ama am solo muy ndax mbërëg day tee jigéen ji woor xam nga wax dëgg yàlla laaj bi tax mu doy waar mooy soo xoolee ñun bi ñu juddoo ak lu jiitu ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon lañ leen jàngaloon mooy ba tey ci njàngaleem waa ahlu sunna wal jamaa rek wala njàngaleem xaaj yi mooy jigéen su gisee mbërëg du julli du woor yàlla dogal na sax ñun defoon nañ ci ab vidéo ku dem ci vidéo 35 moom ci loolu lay wax li tax mu doy waar sax mooy yàlla soo demee ci aaya yooyu nga tudd ni aaya 183 ba aaya 187 soo demee ci aaya yooyu kenn ni nga ko waxee lépp lu aju ci koor suñ borom ci la ko wax yàlla ñan la wax ne nañu lim yeneen i bis bi waxee ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu lu mu wax lu mu ca teg wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxra mooy nag léegi koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki na lim yeneen i bis léegi nag li nga wax léegi ci ginnaaw day ñëw ndax mbërëg feebar la mbërëg suñ demee ci wàllu médecine suñ ko gisoo dinañ gis ne mbërëg du feebar ndax di nga gis jigéen bu ko gis te daanaka du am dara lu mu soppi ci moom ci wàllu méttit wala yooyu du ko def am ci ñoo xam ne dañuy am règle yoo xam ne day métti day ànd ak méttit nekkul sax règle lu waaye day ànd ak méttit comme ni ñuy wax règle douloureuse waaye jëmmi mbërëg moom yàlla tuddeewu ko feebar ci alquran suñ demee ci alquran ci sóotu Baqara aaya 222 yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa yasalunaka anil maxiidi ñoo ngi lay laaj ci mbërëg yàlla wax yonent bi ne ko xul huwa adan lu rek dafa doyoon sëkk waxal ne moom lor la waxu ko ne ko waxal ne moom feebar la waxu ko ne ko waxal ne moom sobe la yàlla waxu lool ne ko xul huwa adan waxal ne moom lor la lor mooy lan ndax soo leen demee ci traduction yi ma ci ñoo xam ne dañuy wax ne waxal ne c'est un mal ab mal la am na ñoo xam ne dañuy wax ne souillure la comme ab lu ñuy wax sobe la te damay leen faral di wax ne alxuraan baatub sobe comme li ñuy wax najaasa baatu najas benn yoon la ñëw ci alxuraan te nekkul sécrétion lu nit di génnee waaye ay nit la ay nit ñoo fay ay sobe nit ñooñu mooy ñan mooy bokkaalekat yi li yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna najasun kon li ñu doon wax sànq ci ginnaaw sa day ñëwaat yàlla ñi gëm la woorloo waaye ñi xaaj seen diine yàlla nee na ay bokkaalekat lañu xam nga kon ñooñu woorloowuñ leen te sax yàlla ci boppam ci alxuraan nee na ñi bokkaalekat yooyu ñoom sobe lañu kon nit ñi war nañoo xelaataat sax li ñuy wax jamono bu ne xaaj diine ak dox ci loo xam ne ku dul yàllaa ko yoonal ni mu doonee danger ndax bokkaale yàlla moo wax ne man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna maanaam ku bokkaale yàlla ku ne dañoo araamal ci moom àjjana kon nit ñi war nañoo yeewu lu ci bëri suñuy wax ay wax dañuy jàpp ne ñun dañuy wax ngir joxoñ wala nàngam déedéet yàlla waxam moo tëddee noonu sooy wax ay waxam rek képp koo xam ne fi mu war a taxawu fa wax ji su ñëwee day tegu ci kawam su boobaa nag day jàpp ne kii wax ñun lay waxal ñun la ciy visé déedéet képp ku nekk ci loola yàlla ay melo lay waxal waxut ak ay jëmm li muy wax su ñëwee képp ku taxaw fi nga war a taxaw wax ji su ñëwee day dal sa kaw léegi
yàlla waxul ne xul huwa feebar la yàlla waxul ne li wax mooy xul huwa azan waxul ne loolu feebar la waxul ne loolu sobe la dana loolu lor la lor mooy lan nit ki tëflitam sax lor la mooy loo xam ne lu war a génn ci moom la te mbërëg ku ne xam na lu ko waral wala boog ku ko gëstu di nga xam lu ko waral comme li ñuy wax ci wàllu ovule yi nga xam ne dafa war a am lu ko war a fécondé suñ ko fekkoon jigéen su amee borom kër maanaam li ñuy wax man yu spermatozoïdes yooyu ñoo ko war a fécondé su fekkee ne yàlla dafa dogal loolu amul léegi nag loolu day sotteeku ndax lor la li ñu loo xam ne dafa am lu ci waroon a jëm te jëmu ci léegi yaram bi da koy génnee comme ni nga xamee ne nit ki noonu lay amee lu nekk ci gémmiñam te bokku ca mu koy tëfli moo tax yàlla wax na loolu lor la te noonu mu doonee lor baat boobu ñëw na ci alquran ay yoon même soo leen demee ci wàllu aj yàlla bi muy wax ne wa atimmul hajja wal humrata lillahi fa in uxsirtum fa ma staysara min al hadyi wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadyu mahillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi adam min rasihi koo xam ne ci yéen dafa feebar wala bopp bi am lor bu ci ne duñu wax ne am bopp bi boog am sobe gi ci ne waaye am bopp bi am lor bu ci ne te baat boobu ñëw na ci alxuraan lu bari la ñëw na ci barab yu baree bari ci alxuraan baat boobu di azan lii yàlla wax ci wàllu mbërëk kon yàlla waxul ne ku jigéen ki moom su gisee mbërëk bu mu woor ndax soo demee ci suuf lan la yàlla wax ginnaaw bi mu waxee na xul huwa azan yàlla ndigal li mu joxe ci góor ñi la jëm dane faataziluun nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahirin yàlla ndigal li mu ci joxe ci mbërëg ci góor ñi la jëm waaye jëmul ci ku jigéen ki ku dem ci aaya bi yaa ko gisal sa bopp yàlla ndigal li mu joxe foofa yi mu joxe foofa ci góor ñi la jëm waaye jëmul ci ku jigéen ki yàlla dafa wax góor ñi ne leen beru leen jigéen ñi suñu nekkee ci mbërëg bu leen jege ba ñuy laab suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko yàlla digale mu ne yàlla kat ku bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub la te ki bëgg ñi nga xam ne dañuy laabal la kon li mën a xew ndigal li yàlla wax ci mbërëg loolu ci góor ñi la jëmul ci ku jigéen ki te yàlla li nga xam ne moom la wax ne mooy tey nit ki woor ci waxtu wa lu mu wax fa man shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin ku feebar wala nga nekk ci tukki ku dul ki feebar wala ki nekk ci tukki yàlla teewu ko woor ci weeru koor képp koo xam ne nag da ngay ñàkk a woor ci weeru koor ndax dangaa gis mbërëg li leer te wóor mooy doxoo ci ndigalul yàlla ci ndigalul keneen ku dul yàlla ci ngay dox te ku ci bëgg a xam lu gën a yaatu su demee ci vidéo 35 ci vidéo yi chaîne Nihma TV su boobaa dina ko fekk. macha allah Cheikh Mbacké mu mel ni borom bi buñ la déggee borom bi moom duy wax ci jëmu mais ci melo lay wax melokaan bu borom bi wax na ku ko meloo rek su fekkee wax na mbaax ci sa kaw lay tegu su waxee safaan ba tamit da nga melo safaan ba tamit ci sa kaw lay tegu beneen bi ma ci bëgg a indi moo di ne tamit góor lay waxal. ci ne beru soxnaam ci bu nekk ci jamonoy mbërëgam waaye du ne mbërëg dafay xañ jigéen ji benn jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi suñ déggee sa wax ñaareel bi mooy wala ñetteel bi moo di ne yàlla bool ci benn aaya moo ci aaya aj bi muy wax aaya aj ak umra daje na fa ci benn aaya bi muy feebar ak azan bi nga xam ne mooy la kon su fekkoon ne moom mbërëg feebar la kon yàlla du indi feebar pare tegaat li nga xam ne mooy mbërëg kon boo kii ngeen dellu rek settantal li nga xam ne mooy waxu borom bi kon liñ ci yokk moo di ne dog koor li ëpp ci àdduna bi tàndarma la ñuy dogee ndax lu borom bi digle la wala ndax fa koor jógee fa islam jógee ñëw ci ñun ñoo bari tàndarma tax ñu indiwaale ñi ko diine la wala aada la tàndarma moom ci koor aada la xëy na nag nit ñi jàppee nañ ko noo xam ne fu mu mën a doon rek ci àdduna bi su koor jotee da ngay gis nit ñi kenn ku ci ne maanaam dana fexe ba am ko
te di yenn saa yi di nga gis ñoo xam ne daanaka dinañ ci daj ay coono nag ndax dañuy jàpp ne munuñ koo ñàkk ci koor waaye nag dëgg-dëgg aada la nit ki mën ngaa def soo wooree ba ngoon jot maanaam loo am rek nga ndogoo ko mais yàlla moom waxul fenn ne nit ki su wooree ba waxtu dogam jot tàndarma rek la war a jëfandikoo ndax kem li ma wax rek maanaam koor moom ku dem ci alquran li tàmbalee ci maanaam ku dem ci sootu Baqara li tàmbalee ci aaya 183 ba aaya 187 ku fa dem loo fa fekkul rek xamal na yàlla jàngalewu ko ci koor loo fa fekkul rek yàlla jàngalewu ko ci koor te yàlla moom lim jàngalewul ci koor soo demee tàndarma googu amul fenn fu ko yàlla tudd ci diggante boobu macha allah noonu la demee. macha allahu Cheikh Mbacke ci tontu bi borom bi moo santaane koor te moo wax nañu lekk nañu naan ba ñu ràññee wuñ gu ñuul gi ak gu weex gi ci fajar ñu matal koor gi ba guddi kon bu guddi xasee ba jot lekk ak naan gam waxoon ne nañ matal koor gi ba guddi kon day tàmbaliwaat ci bu guddi gi jotee fa nga yemale koor gi kon foofu lay commencé suñ déggee sa tontu moo di ne daal nit ki lu mu am rek mën na ko dogee ñu ñëw ci loo xamee wuute gi bari na ci àdduna muy laylatul qadr mu nekk guddi goo xam ne dayo biñ ko jox ak wuute ga ci am ci ñi nga xam ne mooy téere yi borom bi nag lañ doon laaj lan la wax ci laylatul qadr ndax dafa nekk bés boo xam ne dañ ko war a xam buñ ko xamee am lu mu ci digal wala. ok macha allah Imam Mamadou Gueye ñi kontaan lool ci laaj boobu ndax laaj boobu soo xoolee li tax mu am solo sax mooy loolu ndax xam nga yàlla dëgg-dëgg ay waxam dafa leer njàngaleem dafa leer daanaka ay mbiram lim ñuy digal ñun amul ay secret yu ci am lépp lum ñuy digal da koy wax ba mu leer ngir ñu mën koo jëfe te fi mu koy diglee mooy ci téeréem laylatul xadri kenn ku ci ne na dem sootul xadri xool ndax saar booba suñu borom dañoo wax ne nañu fexe ba xam guddi googu gan guddi la ak guddi googu su ñëwee nañ ci def nàngam ku dem ci saar booba doo fa fekk lu xeetoog loola yàlla waxuñu ne guddi gi dañ koo war a xam yàlla waxuñu ne su guddi googu dañ caa war a def dara moom kay nit ñi ci seen yëfi bopp rawatina sax soo ñëwee ci waa ahlu tasawuf ak lañ cay tudd ci ay njëriñ ak ay lañ cay nettalee lañ cay waxal te yooyu yëpp seen waxu bopp rek la doo fekk fenn fu yàlla di wax lu jëm ci loola saar boobu nag kenn ku ci ne dem xooli ko boppam muy suratu xadri mu dem xool ndax yàlla am na lenn lum ñu digal ci ne bis booba dañ koo war guddi googu dañ ko war a xam ak guddi googu suñ ca yeggee nañ ca def nàngam loolu yëpp amul lenn lu ci yàlla jàngale yooyu ñun suñu yëfu bopp la waaye duñ jàngaleem yàlla kon loolu moom dëgg-dëgg noonu rek la demee. macha allah Cheikh Mbacke mu mel ni kon yàlla daal lépp lum ñu sant digal ñu ko wax na ko. lépp tamit lum ñu tere wax na ko. suñ déggee sa wax daal mooy kenn du dem ci téeréem bi fekk fu mu ñu tuddee guddi gi ne bés sàngam la ci weer wi. ak lii lañu ca sant. mu mel ni guddi googu mel dañu jël weer wi ci boppam defaat ku mu mel noonu mu nekk weer woo xam ne dañ ko def promotion. ndax weeru koor moom weeru promotion la wala déet. waaw macha allah Imam Mamadou Gueye ni nga ko waxee sax noonu la demee soo xoolee lu mel ni guddik layatul xadr nit ñi dañuy sukkandiku rek ci yàlla li mu wax ne layatul xadri xayrum min alfi shahrin guddik xadr moo gën ci junniy weer waaye même yàlla su la waxee ne moo gën ci junniy weer yàlla waxu la ne la defal ay effort pour xam ko ndax même soo ko xamee lan la ci digalu la ca dara ndax li ñuy wax ay comme lu mel ni weeru promotion yooyu nga xam ne moom la rawatina fii sax réew mi Sénégal moom daanaka ñi nga xam ne ñoo fi nekk lu ci bari di wax ci diine comme li ñuy wax ustaas yi maanaam daanaka ñoom xeetu wax yooyu ñoom ñoo fonk di ko wax te wax yooyu damay wax ne dimbalewul nit ñi parce que suñ la waxee ne weeru koor weeru promotion la loo daan def lu baax weeru ci nga ko war a gën a nàngam xeetu wax yooyu ñuy wax te yàlla li muy digle muy lu baax ci jamono yépp la koy digle yàlla lu baax lu nit ki war a def muy dimbale wante muy joxe sa alal
loolu ci jamono yëpp la baax ndax jamono bu ne ay nit ñu soxla am na waaye bëgg a wax ne rek weer wi su jotee nga gis weer wi su jotee nit ñi loo xam ne daawuñ ko def ci yeneen i weer su weer wi jotee ñu ciy gën a farlu di ko def te yàlla lim la sant ci weer wi moom lu leer la te loolu lu mu tuddal boppam la te lu jëm ci yu yaatu yooyu yëpp ñuy def amul dara lu ci yàlla wax la ay nañ ko defee nii wak nañu maam ñu gën a fonk dimbalante ci weer woowu dimbalante ci wan weer la warut dimbalante ci wan weer la baaxut ci weer yëpp la baax yàlla ñun li ñuy faral di wax mooy yàlla weeram yëpp weeru promotion la bisam yëpp bisu promotion la ndax bis yëpp lu mu wax man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha nga xam ne képp koo xam ne dikkee na ko moom ëllëg ci lu rafet nee na loolu dinañ ko jox fukk yu ni mel te yu rafet yooyu bis bu set mën nga koo jëf kon nit ki kon mën naa wax ne kon dundam gi sax promotion la kon suñ ko wutalee weer loolu di benn weer ci fukki weer ak ñaar ne ko weer yi mooy promotion yéegalal ko yeneen weer yi su boobaa nga wàcceelal ko la muy def ci biir du ko mën a def ci yére te fekk na lu baax jamono yëpp la war kon yooyu moom suñuy mbiru bopp la waaye loolu nekkul lu yàlla jàngale dëgg-dëgg. macha allah Cheikh Mbacke ci tontu bi diine ji moom fi mu toll rawatina ci réew mi dafa nekk diine joo xam ne dañ naan la koo wax lii am lii ba moo tax bëri na koo xam ne mu ngay sonn ci lu borom bi diglewul te toujours dañuy wax naan yàlla moom ca la mu digle rek lay fay la mu diglewul yoonam neewu ca ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ne mooy mujj ci suñuy laaj mooy lu jëm ci muurum koor ak korite ndax muurum koor dañu ñépp a ko war a génne lu ñépp di génnee nag kon ku koy jël ci sama laaj ku koy jël ñaareel bi moo di ne kori ndax borom bi moom dafa waxoon ne rek nañu matal lim bi wala dafa am feneen fu mu ñu wax ne kat nañ ko feete wala tamit dafa wax ci muuru koor dafa nekk lu war loo xam ne ku ko génnewul sa koor du nangu. waaw kay macha allah imam Mamadou Gueye wax dëgg yàlla sa laaj yi laaj bu ci ñëw rek danga naan bii moo ci ëpp solo ndax xam nga ñun dañ ñëw sëfoon ñu lu ne gëmloo ñu lu ne daanaka suñu bopp yi fënaxal ko ba mu fënax ci ay gëm-gëm yoo xam ne amul benn delluwaay ndax li nga wax nii rek loolu man sama xel sa da ciy génn léegi muy li ñuy wax muurum koor ak lañ ca daan wax nit ki soo ko génnewul sa koor dañ koy aj fuñ koy aj ak luñ koy ajal léegi sax yaa ngi gis te loolu dañoo waxoon ab xadis la buñ ko jàngale woon te yooyu yëpp ay politique la woon yu ay nit dugal ci diine xam nga diine li may wax jamono bu ne maanaam am na ci loo xam ne ngir nit mën ko comprendre dëgg-dëgg ñun li ñuy wax tey dellu ci téere bi yàlla bëri na ci loo xam ne nit ki su ko bëggee comprendre maa na dem gis ji histoire li xew ginnaaw yonent bi dana bëri lu mu ko leeralal l'islam dafa bëri luñ ci dugal loo xam ne ay mbiru politique rek la woon teguwul woon fenn ñu gëmloo ko nit ñi nag yaxal ko ci ay téere nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy li wér sax ba ku ko deful yow dara fekk la ci xam nga ku toll ni yàlla digle woor ci weer ñu ne la léegi yow weer wi soo ko wooree ba mu mat soo génneewul lu ñuy wax zakatul fitre mooy li ñuy wax muurum koor wutal ko ab lim ak na mu war a tolloog xeet boobu sa koor dañ koy aj soo waxee ne léegi maanaam su ko ñëpp joxee kuñ ko jox dañ daan déet ma am na ñoo xam mënuñ koo joxe parce que ñu ñàkk ñi loolu la ñuy wax su boobaa waaye solo si du foofu solo si mooy yàlla moo digle koor wax li mu bëgg ci koor ak li mu bañ ci koor waxtu wi ñuy tàmbalee ko waxtu wi ñuy arrêté te zakatul fitre moomu ni ko nit ñi di déggee ni mu fooree amul fenn fu ko yàlla wax waaye léegi ndax lu yàlla diglewul mën na koo yàq ndax lu yàlla diglewul mën na koo yàq yàllaa digle koor diglewul zakatul fitre ñu ne léegi soo ko génnewul dañuy aj sa koor donte léegi sax wax dëgg yàlla jamono yi gis naa
ci sunnit yi ñenn ñoo xam ne sax dañuy génn di dàq loolu di wax ne wax jooju wérul nekkul loo xam ne ci yonent bi la bàyyi koo xeet boobu te loolu sax bu doon sant yàlla soo ko génnewul dañuy aj sa koor ñu ne loolu moom wérul parce que li ñuy wax ne maanaam farata sunna du ko yàq loolu la ñuy wax ñoom doonte sax mooy li may wax rek suñ ne sunna la rek mooy amul preuve amul fenn fu ko yàlla jàngale zakatul fitre diggante boobu ñu wax aaya 183 ci Baqara ba aaya 187 ku fa dem doo ko fekk comme zakatul fitre moom nekkul lu yàlla jàngale règle yeen cee tëral ak lañ cee wax loolu yëpp nekkul lu yàlla jàngale yàlla daal li mu santaane ci koor ci diggante boobu la ko wax ci alquran comme ni ñu koy waxee loo leen fa fekkul du diine tout court du diine léegi nag li ngay wax ci wàllu korité loolu yaakaar naa def nañ ci vidéo yi ku ci dem di nga ko fa fekk li ñuy wax laylatul xadr ak korité am na ci benn vidéo buñ ko boole korité moom li nga wax léegi moo ci ne ndax dafa am feneen fu ko yàlla jàngale fu dul ci aaya yooyu mu nekk nag question bu mat a laaj nag ndax soo xoolee diine xëy na loolu wax nañ ci ay wax yu yaatu bi fi yonent bi bàyyi ko bañ dem ba benn jamono bi gars yi dañoo nekkoon ci logique gu créer benn civilisation comme di ko royee ci chrétiens yi ak juif yi moo waral ñu créer ay fête ak créer seen jour du Seigneur rek yooyu yëpp daanaka looloo tax ñu créer xeet yooyu waaye soo ñëwee ci alquran aaya 185 ci Baqara lii yàlla wax rek mooy li may wax nii yàlla dane chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu foofu la yàlla ku seede ci yéen weer wi na nga ko woor waxu la su matee na nga def lii na nga def laa na nga def lii na nga sol sa yére na nga jaar fii dem julli ji def la nangam waxu ko fenn amul fenn na fu ko yàlla jàngal kenn du ko fekk ci téere bi yàlla ginnaaw gi mu ñoo wax ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayyaamin uxra mu teg ci ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wali tukmilul hiddata wali tukabbiru llaha ala ma hadeekum wa laallakum tashkurun nga xam ne yàlla mi waxee ne koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki ne lim yeneen i bis mu teg ci ne nag yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi waaye nammul ci yéen lu jafe mu jëm ci kan ki nga xam ne dafa feebar ak ki nga xam ne dafa nekk ci tukki ndax soo feebaree munoo boole feebar ga koor ga yàlla na yow nammul ci yow lu jafe lu jàppandi la namm ci yow soo nekkee ci tukki ba mën naa métti yàlla na la man namm ma ci yow lu jafe lu jàppandi laa namm ci yow kon limal yeneen i bis li tax ma lay limloo yeneen i bis mooy lan wala tukmilul hiddata ngir nga matal lim bi ak ngir nga màggal yàlla ci li mu la gindi ndax kat yow ku gëm nga ni fi la yàlla yem loo nga yem xaajoo sa diine toppoo benn àtte bu yàlla àttewut bu yàlla jàngale boo xam yàlla joxewu ci ndigal comme li yàlla ko man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaayika humul kaafiruun fa ulaayika humul faasiquun fa ulaayika humul zaalimuun nga xam ne yow àtte woowoo loo xam ne yàlla tëralu ko xaajoo sa diine defoo leen na kon yow ku gëm nga yaa ngi sàmmante fi yàlla yemal ay mbiram mu ne kon ak it mooy léeg-léeg mu teg ci booy tukabbirullaha ala ma hadakum ak ngir nga màggal yàlla ci li mu la gindi mu teg ci ne nag wa la'allakum tashkurun mu teg ci wa la'allakum tashkurun mooy takat mën na am ngeen delloo jukkal kon yàlla li muy jàngale moom lu leer la waaye li ñuy wax korité kenn du dem ci alquran fekk ko fa amul ci alquran ba alquran mat kon loolu moom mu doon lu leer wax dëgg yàlla macha allah jërëjëf. macha allah Cheikh Mbacke jërëjëfati ci tontu yi bokk yi seen jotaay la woon settantal mu mel ni ki ñuy invité woon mooy seen mbokk Cheikh Mbacke Sakho ñëwal na leen ci lan mooy koor kan la koor war ki koor war mooy ki nga xam ne mooy ki gëm wax na leen ki nga xam ne dafa nekk fu jant bi dul sooyee tamit lan moo ko war wax na tamit li yàlla xaraamal la yàlla xaraamal mooy la mu daganal ci guddi koor loolu la xaraamal ci bëccëg ya kon nañuy dem settantali aaya 183 ba 187 foog naa ne léegi moom settantal yomb na ndax alxuraan bind nañ ko ci
bépp làkk woo xam ne wu ñuy bind la wax nañu tamit kañ la ñuy tàmbali koor gi comme fi ko borom ni ko borom bi waxee si alquran nañu lekk nañu naan ba kera wëñ gu ñuul gi gu weex gi di leer ci ñun ca fajar ga kon koor a ngi commencé ci fajar nag baatu olof la dafa am fajar am bëccëg am marax am guddi ni ko alxuraan indee mu bu nekk am na baat bu ko alxuraan jox mu mel ni kon nit ku ne war nga fexe ba xam li la sa borom sant ndax comme daf la bind pour nga nekk serviteur am yam la sant da ngay fexe ba xam ko alxuraan nag nekk loo xam ne borom bi boobu fa dara te leeral na aaya yi faram-fàcce na leen mu mel ni kon seen émission la woon ngeen ñu doon topp jataay bi nekkoon jataay bu ñu doon waxtaanee koor ak li ci yàlla waral ak lam ci xaraamal Cheikh Mbacké su fekkee ne dañ la doon laaj looy tàggoo ak ban yóbbante wala ban message ngay joxewaat ndax gis nañ ne koor gi ren nii nga xamante ni kufur bi amee na ko mu mel ni kon daje jàkka yi moom ba léegi foog naa du am ci njëlbeen gi xaj na mu mel ni kon naaf li ñu doon wax tamit ne du lu borom bi digle kon ku ne sa bopp nga koy defal wala yaag sa njaboot bala ngaa tàggoo ban message ngay lancé waat waa réew mi ak ñi nga xam ñoom am réew mi. ok macha allah Imam Mamadou Gueye di waxaat na ba tey kontaan nañ lool te rafetlu lépp wax dëgg yàlla moom day wax dëgg yàlla li nga wax léegi rek mën naa wax ne matal na ndax su fekkee ne nit ki dafa wax ne gëm na yàlla wàccee ab téere mu jëm ci moom mu bëgg a saxoo di wax ne man kat ku gëm laa wala bëgg a saxoo di wax ne man jullit laa te fas yéene dund ba dee te téere boobu du ko mës a liir seetantal ko waxuma liir nii rek wàccee naa ay kaamil déedéet loolu taxut a jug alquran yàlla da ko wàccee ngir ñu koy seetantal moo ko waxal boppam ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab wax na yonent bi ne ko téere bu ñu wàccee ci yow téere bu ñu barkeel wàccee ko ci yow ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi fàttaliku kon su fekkee ne yàlla dogal na nit mu ngi tuddoo lislaam te kem niñ koy waxee suñ dëkk yi li fi ñëwoon loolu njàngalem ahlu sunna wal jamaa la nga xam ne ab xaaj la woon ci diine looloo fi ñëwoon njàngale yooyu moom la ñu xamaloon démb ñu demoon ba jàpp na loolu mooy diine te lu ci bari dafa nekk lu waroog li yàlla wax nga xam ne comme suñ mel ni suñu dëkk yi lu ci bari xeetu wax yi ñuy wax soo leen ñëwee na leen lii la yàlla wax te fii la ko wax dañ lay wax ne déet ñun suñ mag ñi lii lañ fi waxoon suñ mag ñi lii lañ fi bàyyi woon lii lañ fi nàngamoon te diine moom diine yi yàlla la du diine yi mag ñu njëkk ña mooy ñi salafiye yi di tuddee salafi yi du diine yi mag ñu mujj ñi mooy comme lu mel ni suñu réew mi ñi ñuy tuddee mag ñi du diine sax yonent bi diine yi yàlla la ku dem ci alquran yaa koy fekk ku dem ci lu mel ni rek saar bi ñu wax ma iza jaa li yàlla wax ne iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillahi diine ji diine yàlla la du diine yonent bi la ko waroon mooy jottali te yàlla wax na ko inna alayka illa al balaag kon lu mel nii suñ ko dee wax te mu nekk loo xam ne ci téereb yàlla la bàyyi ko te lu ëpp ci nit ñi di wax ne gëm nañu te mu doon lu ci bari wax yoo xam ne wax yu ñuy doog a dégg la wax yu bees lay doon ci ñoom te kat loolu nekk ci téereb yàlla te musu faa jukk kon war na ci kenn ku ci ne kat mu ne man kat naa dem xool yi téere bi du ci yàlla wax ak lu mu ci waxul ndax ku ko ci deful ba dee it danga koy réccu rek ndax diine islaam yàlla ci boppam nanguwut nit di wax naan diw moo ma wax lii wala diw moo ma wax laa yàlla li mu wax mooy wala taqfu ma laysa laka bihi hilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula bul taxaw ci loo xam ne amoo ci xam-xam kem ni ñu koy waxee jamono bu ne nit ki warul gëm wala muy topp lu mu amul xam-xam ndax yàlla mu ne ak dégg ak gis
akum xel lii yépp lu ñuy laaj ëllëg la kon kenn ku ci ne su fekkee ne jàpp na ne boromum xel la war na ci moom lépp lu muy gëm ak lépp lu muy topp mu dem xoolal ko boppam ba mu leer ko su fekkee ne la muy wax dëgg la ci moom waaye di tuddoo mbir dund ba dee te la ngay tuddoo musoo koo liir settantal ko loolu kat képp ku am xel tey xelaat war na xam ne loolu yenuwul maanaam ndax kum ci mën a doon activité boo mën a am su dee xeetu maam su fekkee ne maam su fekkee ci xeetu liggéey yi nit ñi di liggéey képp ku ci ne kum mën a doon li ngay liggéey di nga ko xam lu ba xam ko su fekkee ne bëgg nga cee am dara kon diine ji nga xam ne moom ngeen di tuddoo it dellu leen ci téereb yàlla di ko settantal su fekkee ne bëgg ngeen cee jëriñu denc ay nit ñuy ñëw di leen wax ne suñu borom nee na yàlla lii la wax lii la islaam wax lii la sharia wax te lu ci bari lañ leen di wax amul kenn ci ñoom ku leen mën a wax loolu fan la ko yàlla wax te loolu sax ñu ngi fas yéene am benn liggéey buñ ciy tàmbali insha allah nga xam ne ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla nee na te yàlla waxut wala lislaam nee na te lislaam waxut wala sharia nee na te yàlla jàngalewut yooyu yëpp ñu koy wane ba nit ñëpp xam ne ñii kat li ñuy wax bokkut ak li yàlla jàngale kon daal li am solo alquran mu ngi fi kenn ku ci ne mun nga demal sa bopp di ko settantalal sa bopp ci langue bi nga dégg soo ko defee yow yaay xamal sa bopp li yàlla wax ak lu mu waxul lu mu digle ak lu mu diglewul comme ni ko imam Gueye waxee nag ci jamono bii ñu toll nga xam ne jamonoy coronavirus bi la nga xam ne maanaam comme mesure d'urgence yi nga xam ne moo fi nekk wala comme couvre-feu bi fi nekk dina tax ba lu baree bari nit ñi nañ ko daan defee dootuñ ko mën a defee noonu te man seetlu bi ma def mooy bëri na lu yàlla diglewut loo xam ne feebar bi moom bi mu ñëwee da koo tere nga xam ne dajaloo yi nga xam ne yàlla diglewu ko nit ñee ko doon defal seen bopp feebar bi mu ñëwee da koo tere njiiti sax war nañ cee bàyyi xel fexe ba yii ñu jëlee ko fi ndax amul njëriñ day tardel nit ñi képp amul leen benn njëriñ li am solo daal mooy nit ñi nañu fagaru kenn ni ñu koy waxee woon ci waxtaan wi weesu nañu fagaru kenn ku ci ne delluwaat ci yàlla bàyyee sa bopp yàlla instant bi ñu toll nit ñi daanaka tënku nañ lu ci bëri dematuñ ci kenn ku ci ne nag war na mën a profité sax balaa koor gi jeex nga am loo settantal ci alxuraan jéem cee jëlee dara balaa koor gi jeex nga am leçon yoo ci mën a jëlee ba nga xam ne su koor gi jeexee di nga mën a continuer wéyal loolu te su boobaa day doon lu la amal njëriñ lu amal mën te loo xam ne lu mën a amal njëriñ it ñu la wër kon dëgg-dëgg daal loolu mooy message bi nga xam ne moom lañ bëggoon a lancé. macha allahu Cheikh Mbacke jërëjëf ci bi ñu nangulaatee ñu dalalaat la ci seen jotaay bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee settantal waxu borom bi. settantal waxu borom bi nag kenn ku nekk ci ñun la war ndax téere boo xam ne borom bi moo wax ne dut amu ci mooy sikk amu ci waaye daf ca teg ne gindukaay la muy njub la pour ki nga xam ne mooy bàyyi xel yàlla yàlla nag képp ku ko bàyyi xel da nga settantal ay waxam lépp looy def daa dem settantal lan xool lan la ca wax bu fekkee looy jëf la nga jëfee ko nam ko bëggee bañ ko jëfee yow niñ la ko waxee ndax li am solo rek mooy la mu waxoon ndawam li ne ko jubal comme niñ la ko digalee jaamu yàlla dafa nekk lu yàlla sant jaam bi waaye engagement personnel rek la ñu doon ànd nag yéen ci seen jotaay ki leen ko doon defal di seen mbokk Mamadou Gueye ñu leen di digg daje ci beneen jëmmi jamono incha allahu wasalaamaaleykum di wax ne daal toog leen seen kër su fekkee amu leen soxla bu ngeen di doxi distance yi nga xam ne wax nañ ko ñu respecté ko te kuy dem ci mbooloo nga takk sa masque wasalaamualeykum